xale bi ngeen di gis ni dafa daanu ci biir bassin ba far ñàkk bakkanam fan yëpp gisoon ngeen ñu koy publier ci réseaux sociaux yi. kan moo jël xale bi tabal ko ci biir bassin ak bassin bi nu mu kawee. man bi ma gisee publication yi sax amoon na benn commentaire bu ma def daal di wax ni premier responsable bi mooy yaayam ndax naka ngay juree sa doom ndax boo xoolee publication bi waa ji def ni yaayam daf doon nelaw xale bi génn ñu jël ko dugal ko ci biir bassin bi ma ne ko yaayam naka la yore xale bu iraam moom muy nelaw ba yëgul doomam di génn. ma def ci commentaire boobu après ma laaj question boobu ni responsabilité avant tout mooy yaayam jooju noonu lan moo tax moom muy nelaw bàyyi xale bi muy raam bay dem ci bassin bi. donc am ay réaction yu bëri ñi naan ma waay bassin bi ndax xale bi dafay mën a yéegal boppam. mais ginnaaw police def seen liggéey enquête yi njëkk a génn yaay ji la ndax nee nañ yaay ji la tax xale bi tàbbi ci biir moom la loolu la première enquête yi wax. beneen bi si topp mooy nee nañ yaay gi daf doon wuyu jël xale bi teg ko ci kaw bassin bi ba xale bi dugg ci biir bassin bi am na ñu wax loolu. mais daal enquêteurs yi li ñu ci déggoon fësal mooy yaay ji moom la tax doom ji dugg ci bassin bi moom la. bi ma defee sama analyse li ki ma njëkk a attaqué mooy yaay ji. léegi nag tey ñi doon def publication di ci tuumal ay nit naan doomu jàmbur jël ko neexul la nga tàbbal ko ci biir déjà mooy li ñuy wax tey dafa baax ndax mënoo jur doom nga ëmb ko 9 mois mënoo jël benn responsabilité ci moom. ngay gis sax ñenn ñi des fois bu ñuy wuyu wala bu ñuy def dara dañuy mel ni pour ñu jël xale yi sax problème la ku toog dañu bëgg a tàqali ko ak ñoom wala bu ñuy nelaw sax jar nañu jël xale bi jox ko xale bu ndaw mu dem ànd ak moom ci mbedd mi des fois cas yooyu dafay am. mais yow naka ngay wuyoo jël sa doom teg ko ci kaw bassin ba mu tàbbu ci biir après donc responsabilité bi yow la. kon doom boo ko juree da nga ko war a toppatoo. waroo di nelaw di ko bàyyi moom muy xoole wala muy raam bay génn. te léegi maanaam wuyu nekk ci réseaux sociaux yi wala di def yoo wax yu ñàkk fula ci la ñu gën a focus que di sàmm seen doom yi. kon yéen yaay yi rawatina yaay yi ndaw yi day leen sàmm bu baax seen doom yi day leen xool bu baax fi nga leen di teg ak ñi ngi leen di jox bu leen dee nelaw fexe leen ba li ñuy wax tànk ak tànk bu jógee ngeen xam ni xale bi jóg na ngeen mën leen saytu bu baax a baax. xale bi nag jébal nañ ko ay mbokkam di ñaan suñu borom mu yërëm ko di masawu tamit famille bi nga xamante ni ñoom la dal ndax wax dëgg yàlla yaay gi tamit bukkiwu ko woon noonu xëy na ndog la rek waaye tamit àdduna loo gis leçon la nañ ci gën di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.